cëppeelu rëppeelu jël sa xol laax saayu maa ngi jéggalu mënuma woon déggu dégg dëggu dëggu bëggantu lambantu farantu sa xol bi bubu sa àdduna bi direku danga bëggoon te sincère ab doof bu gàddu l'aspect sa fayda gi ma turlu sa fulla bi ma fulli sa sak bi ma sàkki xeex nga ndax man ma jéppi la ay fan mbaayi la abadan danga réeroon ci man bëgg nga man wóor na ma mbëggeel gi gëppoon na lii ëpp tuun na danga bëggoon te sincère ab doof bu gàddu l'aspect dama ragaloon excès sa rage di ma vexé xolu rapide du fesle faw mu am ku mu yàkkale mbagg yomboon na jafe na te mu bees na reccu de am na bëgg naa bëggati gisuma ku li dàppati li ma la jaraloon jaratuma ko feneen xale la xamoo leneen mbigi rek wala ñu tukki fet neen ki la bëgg moo la sonal doo xoolaat sa bopp ngir yàlla xanaa xamoon ni yow sa yaay vainqueur la jur imaginaire ñaata million de man yu ñoo doon njëkkante pour judd mennum yow pap yaa ci rëccu judd kon yow sama góor vainqueur nga bul ñëw ba fii di doon perdant pap hé màggal lii ba yàlla changé ko rek en tout cas nit ak jikkoom te man dama ragal ne sa waaji est-ce que yàkkuñu ko sax man daal day faat foo xalaat rek dugg naa fa wante
fàtte dara te xam naa ni man su ma ko bàyyee nii mën na gën a sàmp man sax waxuma loolu li ma la doon laaj li jënti nga ma ko. mais sax xam nga ne man yow laay liggéeyal. waaye itam yaay sama xarit bis bu yàlla changé situation ma fay la sa bor. yow yaa ngi ne situation bu change ak sa waa ji wax ma leneen waaye. Ndey Faatu nit kenn du ko gisé ci ni mu mel yow sa xel nga utiliser ba baax moom xelam la utiliser ba bon donc yàlla moo ko xiir si ni mu mel. Biba gis nga bu sa ndox tuuroo dangay rooti waat te bañ ko yàkkamti an bàkk wóorul. nga gën a góorgóorlu nag. merci beaucoup. sama kontaan naa. ñoo far. daal ma ñëw daw balaa may gën a naaje. dinaa ko ñëw incha allah. Biba. waaw. naka mu. ça va. yow may ñëw ngay dem. ah yàgg naa fi. ah mu woon yendu. bàyyi ma dem ba beneen yoon. ok kon neex na. ok merci. allez ciao ciao. Papa. waaye ñëw nga. ñëw na. yaa ngi si jàmm. cool. sa copine dala seet si woon quoi. bi waa de daf fi ñëwoon. nga ne yow fekk nga demoon. Gàlle Njaga de laa demoon muy wax rek ma Njaga moom mu gisee dootul am jàmm. Njaga de dafa bàyyi wax moom du ma may jàmm. mais yow papa. Biba jëkkër ji génn. génn na dem. ah alhamdulilah. mu delluwaat ndax li mu nekkee tayu ko. vraiment il est temps nag mu changer quoi parce que nit boo xam ne yow ñëpp bàyyi nañ ko ndax yow fi mu ne nii moom war na ko yërëm quoi changer vraiment. Biba de sonn sax nag la def mais yàlla baax na ndax soo fëggee fëgg tijjeekuwul insister xam ne yàlla jeexul. eh indil indil yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi si jàmm. ça va bien. ça va. foo jógee ni. police laa demoon déposer sama plainte bi. ah kon gis nga ki ma la boole loon. waaw gis naa ko. ah bien yàlla baax na dina baax incha allah. yow nag lan nga nekk di def. bon j'avais des documents rangés sama ordinateur mais à part ça defuma dara. est-ce que doo bàyyi lu ngay dëkk di def damaa bëgg ñu jéem pour vider un peu ce qui est dans ma tête avec l'agression là m'a beaucoup traumatisé. ok c'est une bonne idée comme que dina def lu neex rek dañ ko def xaaral ma am lu ma terminé incha allah ñu def. ok je t'attends fais vite. ok. qu'est-ce qu'il y a da nga xam kii. kii mooy sama agresseur. t'en es sûr. est certain. mais
kii bi mu génnee yaagul avant-hier la doogay génn et c'est sûr que moom mooy sa agresseur kii doon suñu problème. Pape lay laaj. lan la lu xew. mi ngi fi wala nekku fi. soxna si wax ma rek lu xew man maay soxnaam. dañ ñu yebal pour ñu jël si ko daa am kum agressé. agressé. Eh, indi téléphone bi. Su ma joxee. Non, man ngay defar ak yow man ngay defar ak yow ah
yow yow ma ngay defar bagage yow xoolal yow ma ngay defar bagage am naa ko de waaw waaw moo ngi nooy non angal bu ngeen ma wax fa laa ko xaar yow moom ok d'accord Biba kii yaatil xanaa doo ma ne alaxam dafa defati de Biba yonent bi da daan wax naan tànnal leen seen doomi yaay yu baax te yow gisoo ne say doom danga leen a war a tànnal baay ju baax de man nan laay def sama parents yi sax beddi nañ ma ndax pap ñëpp bàyyi nañ ma ndax pap man fan laa jëm jugal nga jël say bagage nga ñëw ñu dem sama kër foofu mën nga faa nekk Biba ànd rek lay firi te c'est pour le meilleur et pour le pire man nag maa la du seetaanati nga nekk fii di souffrir ba stress wala goitre di la rey hé xobbeeku ca ba nga laxaleegul jugal nga jël say bagage nga ñëw ñu dem sama kër Biba jugal yow jéggal ma tum naa ko jéggal ma dootul amati yow maa ngi jéggalu ci man nga jébbalu jëppeelu rëppeelu jël sa xol laax saayu maa ngi jéggalu